topp ko te nit ki bu demee ba ne nangam suñu borom sant na ma ko waaye mënuma ko dem naa ba. asalaamaaleykum ci weeru koor gi ñu ñëw abonné leen ci seen chaîne YouTube bii ñuy wooyee Télé Mouride International programme weeru koor gi du yem ak benn programme ci chaîne yi nekk ci Sénégal gi yëpp ba mu daj waaw dañu leen indil ay waxtaan yoo xam ni histoire lay doon ci yeneen yi commencé ko ci gën def Seydina sallallahu alayhi wa sallam Seydina Moussa Seydina Youssouf ak yeneen yi nga xamante ni ñoo bokk ci ulul azmi yëpp daañu jël seen ay histoire seen ay jaar-jaar jaarale ko ci Télé Mouride International yemuñu foofu itam danañ ñëw ak yéen ci histoire Cheikh Ahmad Bamba borom Tuuba moom tey mboolem loo xamante ne suñ doon misaal ana no mel ba jaarale ko ci chaîne bi di Télé Mouride International bu ñu yem foofu itam daañu indi yeneen i xeetu jàngale maanaam ay boroomi xam-xam yoo xamante ni daañu jàngale ana naka la ñuy am na ci ñoo xam ne buñ xasee ba woo daañu ci indi ay waxtaan yu am solo ak ay xeetu documentaire yoo xam ne daañu ko def jégleel ko borom xam mbokk yi kon nag bu ko kenn wuute yéen ñëpp abonné leen gaaw ci chaîne bii di Télé Mouride International su ko defee ngeen daal di aimé vidéo bi te partagé ko yéen ñëpp ngeen abonné te xaar koor gi programme bu riche moo leen di xaar ci seen chaîne YouTube bi di Télé Mouride International. gën a jege ay clientam Ndeye Teranga Café yematul rek ci café yu neex te sell yi mu leen doon jaay léegi daf cee yokk ay bisaab moo xam muy bu xonq wala bu weex yokk itam buy ak saab-saab ñu gën ko xam ci nebedaay produit yi naturel yooyu ngeen daan jëfandikoo te mu baax lool ci seen wér-gu-yaram ci Ndeye Teranga Café dong ngeen mën a amee bu original bi nga xam ni day baax lool ci seen wér-gu-yaram mbokk yi kon bu leen tardé numéro baa ngi noonu di daw ci écran bi gaaw leen gaaw ngeen jokkoo ak Ndeye Teranga Café mu livre leen ci bisaab yi muy jaay ngir koor gi ñu jëm mbokk yi koor gi ñu jëm tànn ci bisaabu Ndeye Teranga Café mooy meilleur choix kon gaay yi bu kenn dem feneen di bàyyi Ndeye Teranga Café su ngeen bëggee sàmm seen wér-gu-yaram Ndeye Teranga Café dund yëpp ay baax. léegi mënumaa woor nga woote jàngoro wala nga woote lu mu doon lu la tee mën a woor mu seet ndax bis ba nga bañee woor nga def nangama tax ndax boobu buñ ne la woon boo wooree ba ngoon jot ñu jox la million nga seet ne kon da nga woor kon boo nee yàlla dama mënul woon a woor ndax nangam du ko nangu lépp lu la yàlla sant boo demee ba xam ne mënuloo ko nga fekk ne lépp luñ la mënoon a jox du tax nga def ko ndax mënuloo ko boobaa nag bu yemal xëyaane suñu borom du la topp loolu te boo nee mënuma ko suñu borom dana ko nangu waaye bu dul loolu. weeru koor bokk na ci teggin yi ñu ko war a jox buñ koy xaru naan nangami fan a def ci koor gi lu mel ne kuy séen gan gi nga gën a bëgg ci àdduna gi lay indil li nga gën a bëgg di ki nga gën a namm di ki nga gën a sopp di weeru koor yu accès nga wéet teewlu ñaan sunu borom mu jox la jiwu weer wi yëpp te segal la mbugalu weer wi yëpp nga teewlu ne weeru barke la su si yéenee sellal koor gi su si yéenee sàmm te juróom-ñaari cër yi nga jox weer wi wormaam ak teraanga doo wax lu ñaaw doo ko def doo won itam ne weer yi yàkkamti nga mu jeex ndax gan ndey bu ñëwee fi yow te nga xamal ko ne ko bëgg naa nga gaaw a dem dana xam ne xëruloo ci moom te moom it du ko neex kon nag bu dee koo xam ne am na lum la mën a jëriñ mën na wàññi njëriñ la kon da ngay war a xër ci fekke weeru koor ñaan yàlla yiw wu bari bi ci nekk nga am ko te mooy sellal jëfi koor ni ko waxe woon ni ki wooruk amatu naas wooruk xasatu naas wooruk xasatul xasati ni ko waxe woon te àjjuma jële warmaal ko nag warma joo xam ne sa làmmiñ wi da ngay sàmm li nga ciy wax bari jàng alxuraan bari tur yàlla ndax yàlla bu ëllëgee weer wi teeru la ci bunt bàmmeel bu ñu dekkee mu teeru la seedeel la ngi taxawee ci bis penc ba noonu su
weer wi waaj a jeex nga am ak namm ak naqar ci ne gan gu tedd gu bari njëriñ ji xam ne dafa ñëw ngir xettali ma ngir musal ma ngir jox ma barke mu ngi dem nga wan weer wi ne xam nga li mu lay jëriñ naqarlu nga ci demam suñu dem bu jeexee nag ngay ñaan li nga ci jëf suñu borom nangu ko te ful ko jeexee bis ba ci tegu di bisu korite di bisu ayit ci lislaam moom it bis la boo xam ne suñu borom def na ko muy ndëgum jullit ñi nga xam ne ñoo ko liggéeyoon ni ki koo xam ne da nga koo liggéeyal ba wàcc mu war la jox añ mu may leen ndëgum dog mu woor ndëgum mel ne ku nekk ci feet sañse sangu xeeñ nit ko leen wala lu neex daganal nañ sax foofu ci bis boobu rek la ci daganal foofu ayit kori wala tabaski loolu foofu mu araamul moo xam ne foofu rek la na lépp ngir mbëg ndax liggéey boo liggéey ba mu àgg nga not sa bakkan xeex sa bakkan ba liggéey ba jeex na mu war a jeexe nga war a noppal nag war a bég waaye koor liñ ci bëgg tarbiyatul iraada ci la bokk tarbiyatul iraada ci mooy tàmmal sa xol muñ ñi nga daan muñee bañ a lekk bañ a naan nga mar bañ a naan xiif bañ a lekk am loo mën a wax bàyyi ko gàttal sa waxtaan fonk wéet ak jàng alxuraan ak jéggalu noonu nga ko doon def ci weer wi bu weer wi wéyee it nga am loo ca wéyee loo ca bañ a bàyyi ngir jàngal ne la muñ sa bànneex loolu mooy tarbiyatul iraada ci bu ko defee yow jàng nga li ñuy wax muñ ci biir weer wi bu weer wi jeex nag nga dal ne naa dabaatal li ma rawal lépp ko defee da nga yàq lu bari dana fekk tabax bi nga tabaxoon am na loo ci tëj nga ne dama daawoon xiif léegi nag naa lekk bu baax a baax dama daan mar naa naan bu baax a baax léegi am na su ma daan yemale sama lamiñ daaw ma ko wax léegi naa tecc ko da nga yàq lu bari kon weeru koor woowu nga xam ne màggaay ji mu màgg ba suñu borom azza wa jalla ne koor man rekk ko moom maa koy feet ñenn lu yàlla ne maa koy fayal sama bopp de am na solo ndax itteewoo gum ko itteewoo ba du yebal malaaka du yebal kenn nga di ko fayal jaam bi moom ci boppam mooy ñëw fay la wane ne na kon woor lu am solo sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax na ngeen xatal bunt yi seytaane di jaar ci yéen ci koor tax nit ki su lekkee ba rekk naan bu màndi rek dara méttiwu ko mu nekk ak ay mbooloo day tàmbali waxtaan lu ko neex rek te waxtaan ci la jëw nekk ci la wax lu dul noonu nekk ci la wax loo waru la wax nekk ci la ngiñ nekk te giñ moom it lu ma tawat la ndax giñ ci luy dëgg sax day xañe barke giñ ci lu dul dëgg rek day alag nit naka noonu nekk li loo xam ne yellul te mën naa am dëgg la mën naa am du dëgg ndax jamono ji li ci gën a bari buñ la waxee lu dul noonu ci nit rek li ci ëpp yokk nañ ko wala sos nañu ndax jullit ci boppam dafa war a rafet njort ci mbooleem jullit ñi da nga dégg sax lu dul noonu ci nit nga nëbb ko wala nga wàññi bopp ba mun la bañ a wax nga wàññi ci wax ci tuuti bopp ba mun la bañ a wax te loolu sax ñàkk pexe la waaye gënul ndax jëw moom musiba yu bari la làmbool bu fekkee nag ki nga jëw da nga koo waxal loo xam ne amul te néew na boo mënee waat li ngay wax ci nit ki boo ko waxalee lu amul da ngaa boole loolu mu lañ tuddee buhtaan ñaari bàkkaaru fen ak bàkkaaru jëw bàkkaaru fen xam ngeen ne mun seete al jawharu nafis nit du fen mukk lu dul fen wi génn na ci gémmiñam yéeg ba jot aras dal ne man maay fenu diw sàngam bu ko defee ba mu ne man maay fenu diw sàngam
kaddu yooyu wax kaddu bu ci nekk suñu borom bind ci malaayika bu ko defee fekk suñu borom rëbb na ko malaayika yëpp rëbb ko jëmm yooyu ñu bind ci fen wi ñoom ñëpp ñu di ko rëbb ba yomal xiyaam te fen nag li muy ñaaw ñaaw li muy bon bon li mu doon musiba jëwoo ko raw boo boolee nag jëw ak fen nga muy buhtaanan wa isman mubiin li dal di doon loo xam ne rëy ji mu rëy jéggi na dayo asiru ma lam larihi nasira dina jege ay clientam Ndeye Teranga Café yematul rek ci café yu neex te sell yi mu leen doon jaay léegi daf cee yokk ay bisaab moo xam muy bu xonq wala bu weex yokk itam buy ak saab-saab ñu gën ko xam ci nebedaay produit yi naturel yooyu ngeen daan jëfandikoo te mu baax lool ci seen wér-gu-yaram ci Ndeye Teranga Café dong ngeen mën a amee bu original bi nga xam ni day baax lool ci seen wér-gu-yaram mbokk yi kon bu leen tardé numéro baa ngi noonu di daw ci écran bi gaaw leen gaaw ngeen jokkoo ak Ndeye Teranga Café mu livre leen ci bisaab yi muy jaay ngir koor gi ñu jëm mbokk yi koor gi ñu jëm tànn ci bisaabu Ndeye Teranga Café mooy meilleur choix kon gaay bu kenn dem feneen di bàyyi Ndeye Teranga Café su ngeen bëggee sàmm seen wér-gu-yaram Ndeye Teranga Café dund yëpp ay baax. asalaamaaleykum ci weeru koor gi ñu ñëw abonné leen ci seen chaîne YouTube bii ñuy wooyee Télé Mouride International programme mu weeru koor gi du yem ak benn programme ci chaîne yi nekk ci Sénégal gi yëpp ba mu daj waaw dañu leen indil ay waxtaan yoo xam ni histoire lay doon ci yeneen yi commencé ko ci gën def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Moussa Seydina Youssouf ak yeneen yi nga xamante ni ñoo bokk ci ulul azmi yëpp daañu jël seen ay histoire seen ay jaar-jaar jaarale ko ci Télé Mouride International yemuñu foofu itam danañ ñëw ak yéen ci histoire u Cheikh Ahmad Bamba borom Tuuba moom tey mboolem loo xamante ne suñ doon misaal ana no mel ba jaarale ko ci chaîne bi di Télé Mouride International bu ñu yem foofu itam daañu indi yeneen i xeetu jàngale maanaam ay boroomi xam-xam yoo xamante ni daañu jàngale ana naka la ñuy am na si ñoo xam ne buñ xasee ba woo daañu ci indi ay waxtaan jëm am solo ay xeetu documentaire yoo xam ne daañu ko def jégleel ko borom xam mbokk yi kon nag bu ko kenn wuute yéen ñëpp abonné leen gaaw ci chaîne bii di Télé Mouride International su ko defee ngeen daal di aimé vidéo bi te partagé ko yéen ñëpp ngeen abonné te xaar koor gi programme bu riche moo leen di xaar ci seen chaîne YouTube bi di Télé Mouride International. يا خير زاد رمضان يا شهر